mu mel ni fan la nekk nii tey waaw yow noo tudd Mamadou Ngigue Mamadou Ngigue looy jaay tisi wala yan xeetu tisi essay moo bees ci marché bi lafiya yi waaw wan nu lafiya yi Mamadou façon lafiya bon nga façon lafiya am na comme genre yi la cristal yi lafiya yi moom rafet na de yi moom rafet na cristal itam am na première qualité bi mooy façon bi ne bu dee yi mooy deuxième qualité bi ah bii mooy deuxième qualité bi bu dee bii ni nga jóge nii ñaata lay jar ñu ngi koy jaay 120 000 ba 110 000 comme façon 120 000 110 000 110 000 waaw bu dee yii nag bi mooy deuxième qualité bi yi ñu koy cristal la waaw façon bi moom la ñuy jaay 30 000 façon bi la ñuy jaay 30 000 ah waaw Mamadou li nga tàll gën a rafet waay li nga rafet na sama aw bi ci kër ga moom tàllalal ma xool yii moom xéewal gi fan la toll 50 000 ah yii rafet na trop de ñaata couleur moo ci am couleur yi moo nekk nii waaw Mamadou ndax nga faral di jaay tisi góor wala waaw tisi góor am na ah tisi góor yi ah yi mooy tisi góor yi lii daa mel ni coton la de coton ah yii moom mètre bi fan la toll ah lii moom dafa yomb sax te coton 100% la ah Mamadou présenté ne fan nga nekk ci marché bi marché HLM place Sëñ Mbacke Soxna Lo mbokk yi lay seetaan te bëgg a jël numéro bi jox leen numéro bi bamtuwaat ko ba dégg waxal ci kaw 77 03 46 waaw kon ma tey ñu ngi ñëw kàddu Mamadou Ngigue nag ñu ngi ci marché HLM di jaay tiis yu rafet yoo xamante ni macha allah comme lafiya yi ñu woon nii lafiya yi mooy lafiya original yi moom ko am xew ba sol ko moom macha allah di nga kontaan ak lafiya bi nga xam ne moom lay lem tiis yu góor yi ñoo nekk nii waaw kay jërëjëf sëñ Mamadou Ngigue